waagaan fay laa woowu ma la yow. waaw d'accord non man woowu ma la. waaw pour wax ko la. non pour wax ko ni ko Ahmed Khalifa Niass laa bëgg a invité. waaw mais jeex na. ku feebar nga jooy ku dee nga jooy ku sonn nga jooy ku jooy nga jooy ku kontaan nga jooy prix man Pape Djibril yàlla sàmm ko moom itamit ay parrainage am yëpp mat na ak kan. Pape Djibril Fall président coalition bii la Sénégalais yi tànn te moom la ñu fas yéene jox li nga xamante ni moom mooy seen carte ci 25 février 2024. mën nga koo dalee ci Sonko ba ci Amadou ba ci Mame Boye Diao ñoom ñëpp ci ñi ma la wax lañ. tey de wax dëgg yàlla naru ma woon sax def vidéo nag mais damaa xëy topp seen commentaire yi rek mënatuma ko muñ ma ne xaaral quoi xaaral ma ñëw dama koy tàmbalee ci Abibou Diop boo leen xoolee sama dernière vidéo sax dama épinglé commentaire am moom nee na collecte de parrain astafirullah abonné laa bëggoon wax nee na collecte de abonné pour Jadine TV la barre très haute nag la ko def nee na 200K avant le 25 février incha allah lu mën a nekk la kay tepp rek nag moo gën yu réet man yéen laa bëgg abonné yi ma am nit yu mature mën laa yokk dara ci xam-xam laa bëgg Daouda Traoré nag yow yaa gën a tax ma def vidéo bi Daouda nee na ñu ñëw ci Ahmed Khalifa Niass ndax moom it wallaay Azim gune gi moo xoromu rek kon Daouda yow daal da nga bëgg wax ni maître El Hadj Diouf am na concurrent non du ma ko nangu loolu maa ko sax du seetaan nag mais quand même sa commentaire bi interpellé na ma def recherche dal ci lii waagaan fay laa woowu ma la yow. waaw d'accord non man woowu ma la. waaw pour wax ko la. non pour wax ko ni ko Ahmed Khalifa Niass laa bëgg a invité. waaw mais jeex na. waaw man woowu ma la bay egg ci dimbali ma. waaw d'accord non dama bëgg mu leer. waaw aussi d'accord loolu waaye fekkee ne jaaree ci keneen. voilà non dama lay wax rek dañoo yaa ko déggee dama man ne tollu ma ci émission fu may waxee kenn nga dimbali jaaree ci keneen. voilà du ñaan dimbal. voilà kon yow non li nga non kon yow sa logique dafa nekk une logique à part. d'accord parce que man waagaan laa xam ci sa communication moo tax ma woo ko. dafa ni woon Pape Ngagne Ndiaye da nga maa woo ne ma dimbali ma nga ñëw Pape Ngagne démentir ko en direct lii yàgg na waaye teewul nit ki tey la yées nag man de su ma naree dund ba doon yenn mag yi yàlla na ma yàlla sàng sutura teel ma fay jëlee lii moo tax ma ne Daouda man de waa ji rek laa tayal ay mbiram en plus pour moom mën na teg xel ñëpp man personnellement li tax j'ai du mal à déglu ko wala seetaan ko mooy saa yu mu ko gisee rek sama xel day dem ci Sidi Lamine Niass à partir du moment où sama xel dem ci Sidi Lamine Niass damay am kersa ci ku tedd kooku mag moo ma matoon a bàyyi cim réew mujj gi mu mel ni dama leen di boole ñoom ñaar ci lu mu mënti doon d'accord fa leen yàlla boole mënuma koo dindi naam waaye comment dire chocolat ak neefere ñoo bokk couleur exemple rek laay joxe xoolal démb ci 40 ans de Walf yi waa ji nee na ñun la bëgg def suñu xel yi ni Amadou Ba Sonko Mame Boye Diao kiif ñoom ñooy mafia bu bees bi déjà rek ku ci nekk rek bëgg nga jël Sonko dugal ko ci benn mbuus bu particulier alors que ñu ñëpp xam nañ ni Sonko bokk fekk kenn ñaari diwo yu ñu daan séddoo nguur gi mooy avocat yi ak enseignant yi Lamine Gueye moo fi njëkk a politique avocat la woon Senghor di enseignant daan enseigner Louis le Grand Cheikh Anta enseignant la woon Mamadou Dia instituteur la woon bokk jamono ji ñu passé yëpp ba ci Ablaye Wade diwo boobu loon avocat enseignant léegi xam nga benn mafia bu bees mooy yéeg mooy juróom yi ma leen di wax mooy impôt domaine cadastre trésor douane juróom ñi alal li réew mi yëpp ci seen loxo lay jaar buy dugg ci seen loxo lay jaar buy génn ndax ma ngi génne trésor léegi nag ñoom ñoo dévolution bi ci ñooñu lañ ko jëmale mën nga koo dalee ci Sonko ba ci Amadou ba ci Mame Boye Diao ñoom ñëpp ci ñi ma la wax la impôt domaine cadastre trésor douane kooku mafia bu bees la moo tax ñoom kii dina jaar nii kii jaar ne mais toujours xam nga ma xam lay doon. su ma koy déglu muy wax je le sens da ngay sentir ni réalité bi leen rëcc moo leen metti le système est fini ñoom ñu xam ni la tour de Babel va s'effondrer ñu ni alors nañu lëbëje carte gi waa ji waxu mafia la fiy wax bien sûr ndax ñoom xam nañ lan mooy mafia li ñu naan ku wax rek feeñ loolu nag moo leen di dal c'est le jëfaru time mais bon bref neexul ba neexul mais man paa bi maître El Hadj Diouf sax moomu ko gënal waaw je sais comprendre leen ma c'est le syndrome de Stockholm man maître dama ko fan du benn c'est
bref mënoo leen comprendre waa léegi pas maître sax comme ça ngeen xam dëgg fi ma teg paa bi Pape Djibril Fall borom jooy moo ma gënal paa bi téeméeri junni yoon waa et puis sax kooku moom animu Anta Babacar Ngom bu góor bi ñoom ñaar daal daa mel ni nga ne pile ne face mais bref bu leen suñu àq dalee di ngeen xam ni yàllaay buur. waaye li ci gën a yéeme mooy bañ ñuy laaj juróom-ñaari région ci biir Sénégal juróom-ñeent ngeen ñu jox muy 9 régions yoo xamante ni dañ ko validé loolu nag message bu am solo la boo xamante ni ñun xam nañ ko xàmme nañ ko te ñoo ngi leen di wax ne dox bi dina gën a sori dina gën a am solo te fi mu jëm mooy le 25 février 2024 jàpp nañ ne le choix est déjà fait maanaam coalition bii di Papa Djibril Fall président coalition bii la Sénégalais yi tànn te moom la ñu fas yéene jox li nga xamante ni moom mooy seen carte ci 25 février 2024. ndeysaan jooy na ba kanam gi neew yi te li ma ci metti comme mbir mi la bëj carte yi la war a doon en tout cas tout sauf Sonko genre bii la France nar a jox nguur gi waaw dégg ngeen ma kay la France Afrique du bàyyi de en tout cas tout sauf Sonko bu ma kenn wax ay waxu ñoom tata Mimi ay tonton Bouks et consort ñoom it xam nañ seen rôle ñoom ñoo nekk de l'autre côté du miroir Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom ci beneen dimension bi mais bon bref. Pape Djibril Fall ku oyof xol ku bari yërmande ku gaaw a jooy président da ngay yërëm sa réew président da ngay bëgg ay parrainage am mat na moo tax yii may wax ni ma koy wax président da ngay yërëm sa réew bëgg leen ku feebar nga jooy ku dee nga jooy ku sonn nga jooy ku jooy nga jooy ku kontaan nga jooy man Pape Djibril yàlla yàlla sàmm ko moom itamit ay parrainage am yëpp mat na ak kan jooy moom ak yërëm tëlu bi doy na sëkk Sénégal daal comme film mais baax na allons rek bref bilaay tey naru ma woon sax def vidéo nag daaw da vraiment yaa ma tooñ et puis tontu seen commentaire moomu ci dugal alors nañu ci dellu di gërëm nag képp kuy jàpp ci chaîne bi du ma fàtte ñi ciy def seen alal moo xam membre yi moo xam ñi may yónnee seen xaalis ci Wave yenn saa yi nga toog benn 1000 francs 2000 ba 3000 dugg mais ça me touche noonu la ku mel ni El Hadj Malick di def démb rek la ci mujj maa ngi lay ziar dama laa woowagul sax moo tax ma lay remercier nii en vidéo waaye dinaa la woo ci kanam incha allah ndax en général ku def loolu moom dama lay bëgg a woo directement remercier la en tout cas vraiment ça me touche lu sori la ci man yëg-yëg bi ngeen am daf may yokk énergie Aliou Ba jàllale na message bu am solo bu mat a taxaw seetlu nee na patriotes yi maytu waxu ethnie yi ñu bari dañuy wax lu ñaaw suñu mbokk pël yi ndax suñu tonton Sall ngaari lam tooro bur gede pël la mais I'm telling you c'est simple ñooñu di wax ak a saaga jëmale ci benn waaso wala benn tarixa wala benn diine et cetera lépp lu mën a diviser am réew xar bopp ba ñaar képp ku ci nekk na la leer ni du patriote dëgg la am na ñu neex a yóbbaale lool sax mais ca bopp bala daa am ku bëgg a diviser pour mieux régner te loolu sax nag du tey yàgg nañ koo jéem jaxase Sénégal ci mbirum waaso wala sax diine mais ça n'a jamais marché da ngay jaxasee tukkuleur bi ak séeréer bi tey ba ne dinañ reyante suba nga gis leen ñu ànd lonkonte kii naan tukkuleur jaamu séeréer wala séeréer jaamu tukkuleur nga ne da ngay jaxase tijaan bi ak murit ba far yàlla wane ni ku ci nekk ka mu topp seeni maama bokk nga ni d'accord naa jaxase jullit bi ak chrétien bi balaa ngaa pare pak ñëw faaw ñu lekk nga lax en tout cas lu jar a bàyyi xel la nañ leen dalal xol yi te yee xel yi nit du xar c'est pas parce que am na ñu toog ci internet bi di saaga ethnie di def seeni live naan ne du ko bandum et cetera di joxoñ pël yi di leen yàq lu nekk rek dañ ci war a topp li xewoon Rwanda waa ji nekkoon ci rajo Mille Collines di wax moo ko xam de ñun nag tey Sénégal yoruñu ci kenn rek ñu bari lañ ci yor nekkuñu rajo waaye ay live la ñuy def Facebook ak YouTube dem sax nag ñu sàngoo deru bay fekk ay bukki lañu ñii ñoo bëgg a jaxase réew mi waaye du am de billaay wallaay du am ci kàttanu yàlla léegi ba ci biir jullit yi man maay jullit dëgg yow ci li nga nekk bidaa la te kooku mooy taxawaat ne la allahu ahlam cey yàlla bref lu jar bàyyi xel yàlla na jàmm sax sunu gaal Akon ñaa nee na moo ngi may dédicace yaayam Ndey Soxna Mbay borom muñ gu yàgg ca Kaolack wolof de nee na ku muñ di nga muuñ yàlla na yàlla barkeel njaboot gi yaay booy Jibril Dia super dédicace bi bindaatal ma ko ci suuf waaye yàlla xam na ni seet naa ko daf maa réer Ibrahima Boy nee na Jadine xanaa danga maa fàtte jamais maara day taal yi maa ngi lay ziar nii la rek de leen commenter dinaa leen gis tôt ou tard Idrissa Sagna bon garaawul faute de frappe la dee la bëggoon bind far clavier bi bind N donc Jadine Ñadine ça passe quoi en tout cas nee na ci la bokk maa ngi lay ziar def leen ni moom yéen ñi ma yàgg seetaan te abonné gu leen abonné leen te bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk
Lamine Diawara may na dédicace Jadine et sa femme merci waay Lamine Diawara kontaan nañu ci yow. Mamadou Sadio nee na protection d'Allah sur Jadine TV amin ya rabbi yàlla wasaare ko fépp ci Sénégal musal ñu ci ñooñu iblis yi bëgg a yàq suñu réew. Marc Badiane mu ngi may dédicace Anta Dieng depuis la France. Maman Assou Sène sa doom Njaga Fay moo lay may bile dédicace nee na lu yàlla sàkk ci kaw suuf yaa ko gënal guddal fan yaay booy. Think Tank Truth nee na il se peut que tonton Macky se sente coupable dans son âme intérieure. am nga wax ak intérieur donc c'est assez compliqué déjà mais on le sait tous le pouvoir c'est comme l'alcool on peut en être ivre waxuma ni loolu moo dal sunu tonton national mais il nous en veut quand même mere na askan bi ndax vraiment saaga yi takarnaase woon na liveur yi di ko daggal ak wax lu nekk yóbbaale ci ñu bari loolu moom wax dëgg yàlla neexul ci xol et puis pire yow ñu daje ci mbedd bi nga escanté ma ba ma sonn dóor ma ba mënatuma taxaw ma dem uti xeer ak bouclier ñëw nga ni ma xeexoo loolu tamit neexul ci xol de en tout cas on lui souhaite le meilleur à notre tonton national di ko ñaanal yàlla mi mën a wëlbati xol bu nekk yàlla na yàlla defal xolam mu xam ni du léegi sûrement mais plus tard Sénégal dina ko sant gërëm ko non pas pour terre BRT stade au whatever mais moom moo tax ñu xam luy nit ki dëggu ak ki dëgguwul ki jub ak ki jubadi volontairement ou pas tonton Macky yaa tax ñu xam Sonko yaa tax tey ñu xàmmee nag teg ci ndax dëgg la xam neex na lool waaye xàmmee moo ko dàq yaa tax ñu xàmmee ñi bokk ci système bi ak ñi ci bokkul loolu rek c'est extraordinaire rendez-vous nag ci kanam ba sénégalais yi conscient ci bu ñu demee ba xel yi tàmbalee dal en attendant à bon entendeur salaam